salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéenay safoo Tacko TV la lumière du cœur ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak Tacko TV la lumière du cœur saa su ne ci sunu ay programme tey nag ñu ngi fii ci diwaanu marché Lambada daal di seet si ki nga xam ne daanaka kilifa la ci waar gi mu nekk nekk koo xamante ne également mi ngi bay waaram bu baax a baax a baax a baax ci wàllu ñaan ci wàllu tarixa cheikh bi nga xam ne mu ngi ci di évoluer kooku nag moom mooy Baye Aziz. macha allah salaamaaleykum. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maliki yawmi diini iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wa lad-daalliin amiin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-faatixi limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaqa naasibil haqqi bil haqqi wal haadii ilaa siraatikal mustaqiim wa ala aalihi xaqa xadrihi wa miqdaarihi al-azim mbokk yi ci yàlla ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen wax ngeen dal ak jàmm seen kër ngeen ñëw di leen nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal adduna yëpp yàlla na saa borom mi am jàmm saxal fi jàmm ci barki nuuru laa ilaha illallah. waaw xanaa dañuy jéem rek ndax dafa xaw a silsila bi dafa xaw a gudd man sama tur dëgg Abdou Aziz lañ may wax man maam Abdou Aziz lañ ma tuddee ma dëkk bu ñuy wax Touba Toul côté Xombal ma jóge woon fa ñëw Dakar di fi jàng métier liggéey ba yàlla dogal may wërale yàlla tamit di ko xeeñtu ba 2007 ma am samay xarit yu ma doon àndal ci yëmbal gox bi ci yëmbal ñu di ma wax benn sëriñ bu ñuy wax Maolana Cheikh As Malick Dia radiyallahu taala anhu maa ngi koy nuyu bu baax di wax ni programme bi demee la waaye moom laa war a jëkk a nuyu ndax mooy sama bakkan mooy sama dund mooy sama lépp da wax ni kon loolu lépp amul solo li am solo mooy moom bis bu ne dafay wax ne dee leen wax rek li ma def si yéen moom daf noo tinki loolu moo tax ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax bi ma yàlla dogalee sama xarit yooyu ñoo ma doon wax ne ma wax dëgg yàlla Cheikh As Malick Dia yi doon na koo xam ne nii kuy àggale jaam ñi ci yàlla la doon na koo xam ne kuy gindi jaam ñi la ñi nga xam dañoo réer doon na koo xam ne nii kuy tarbiya jaam defar ko defar bakkanam la te boobu bokkoon naa ci ñi nga xam ne dañoo xaw a doy waar lool di def wàllu saayir lu saayire lool yàlla dogal ma di ko xeeñtu ba àgg ci moom waxtaan ak moom def ci itte lool nag wax ko samay bëgg-bëgg ci yàlla ku àgg ci yàlla laa bëgg xam yàlla laa bëgg gis yàlla laa bëgg su dee lu mun a nekk la nan jaayante su dee munul nekk tamitam ma delluwaat ci li ma ne woon la ma jaayante woon ak moom mu xamal ma ni loolu de na ko mag ñi daan defee mane naa ko noonu incha allahu rabbi buñ jaayantee ndax man dama am fulla loolu wax dëgg yàlla lu may wut rek dama ciy def itte bu baax ñu jaayante ma ak moom ci 2007 la ma tarbiya àggale ma ci yàlla won ma sama borom ba ma gis ko ba jaawalituma ko ak dara mu xamal ma sama borom ba ma xam ko ba jaawalituma ko ak dara mu daal ne ma nag anta wa rabbuka demal nga jaamu sa borom jaam boobu di Maolana Cheikh As Malick Dia wax dëgg yàlla ñoo ngi koy njukkal loolu ci loolu mu ñu defal loolu mooy li nga xam ne moo ma boole ak moom waaye ba tey tamitam maa ngi ci bërëb bi nga xam ne ak makkaan mi nga xam ne mooy daaraam di fa xeeñtu yàlla ba tey ndax kat Cheikh na Tidiane moo ñu waxoon ne dox ci yàlla du jeex kon ba tey ña ngi fay xeeñtu yàlla donte seexal nañu yeewi nañu waaye ba tey li nekk ci moom doyala gun ci loolu moo ñu fa bàyyi ba tey ci bërëb boobu noonu. waaw di wax ni du ma wax ci du ma préciser benn sëriñ damay wax si li nga xam ne maanaam loolu la yàlla wax man loolu rek moo ma itteel di wax ni lu waay déparé te du yàlla du am arrivé lu waay xam te du yàlla tamit loolu du am arrivé di wax ni li am solo mooy àdduna nit ñi mën nañoo soppeeku waaye yàlla du soppeeku dañuy wax ne yàlla mooy jamono waaye kon jamonoom ju jëkk jeeg jamono ju mujj ji kon bokkul te yàlla du soppeeku yàlla ndox la moo xam ne dafa set ndox la moo xam ne dafa sell ndox la moo xam ne ni cafkaam du soppeeku couleuram du soppeeku waaye daraam du soppeeku xet ga du soppeeku loolu moo di nuurullaahi bi nga xam ne moom laa doon wax léegi ni moom lañ def ci man moo di nuurullaahi mooy ndox mi nga xam ne dafa am set dafa am sell di wax ni ñi nga xam ne ñoo nekkoon sunu maam yi yoon wi ñu jaaroon heure bu ñu ko bàyyee rek riir daal nuy dikkal yoon woowu ñu jaaroon nag koo xam ne dafay woote woo sëriñ tamit du fa mën a jaar alhamdulilah rabbil alamin bi nga waxee ni sëriñ si waaw ndax sëriñ moom mun na bañ a àgg ci yàlla sëriñ mun na nekk xeet mun na nekk sant mun na nekk cosaan waaye yàlla moom du xeet du sant du cosaan yàlla moom li mu soxla mooy jaam bi ko reconnaître ba pare nangoo nekk di abdallah
nangoo nekk di jaamub yàlla nekk ci dëgg ak njub dundee yàlla te dundal ko loolu la sunu maam yi amoon di ko def ku mel ni maam Serigne Touba radiyallahu taala anhu ñi jaayante woon ak moom ci yàlla ñëpp kenn sikku ko maam Cheikh Seydi Hadji Malick ñi jaayante woon ak moom ci yàlla kenn sikku ko boo xoolee maam Maulana Cheikh al Ibrahim ak ñëpp ñi fi woote woon yàlla Seydina Limaamu al-Mahdi ñëpp ñu fi woote woon yàlla seen nekk maanaam mooy que danoo donn woon yonent yi ay ndono yu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ñu woon te yonent yi seen maanaam ittee moo doon ñëw tàggale dëgg ak fen mooy jël leeru alquran def ko ci jaam ñi def ci ñoom siru la ilaha illallah taqale leen ak lëndëm yóbbu leen ci leer nga ñu mën a janoo ak seen borom des ca nit ki nag bu fekkee dafa nekk di sëriñ mun na bañ a am loolu ndax alquran diglewut sëriñ alquran tuddul sëriñ alquran wasila la wax ittaqullah wabtahu ilayhi wasila ragalal yàlla nga ut wasila bu la jokk ci moom ki nga xam ne itteem du leen du dul jël jaam ñu jokk ci yàlla yii ngay wax nii du ko tal yi ngay wax nii du ko man yi ngay wax nii du ko sañ ndax yàlla moo ko tënk ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag ki nga xam ne tamit mun na sant nu ko neex du ma tudd benn sant kooku mun na tam wote leneen waaye nit ki bu amee yàlla ba ragal yàlla moom du xool mbindaafu ni yàlla yi sax muy jël ayib di ko jëme ci seen kaw wala musiba di ko jëme ci seen kaw rawati nag laqad xalaqnaa insaana fi ahsani taqwiimin di jëmmi doomu aadama ku koy tëkku wala nga di ko menacé wala nga di ko def lenn lu dul que maanaam li ko yàlla ormale nga ormal ko ni ko yàlla njukkale nga njukkal ko ni ko yàlla sante nga sant ko ni ko yàlla maanaam jëlee dara jaal ko nga dara jaal ko lu waay def te du loolu dafa fekk nga réeree jëmmi doomu aadama waaye nag nit ki bu réeree boppam bu réeree moroomam wàcc na ndax que nit bu yii nga wax ñi ciy dox mooy ñi nga xam ne dañoo réeree seen bopp xamuñu lu ñu réere bu ñu tëddee nelaw nañ jigéen ju rafet la ñuy wut oto bu rafet kër gu rafet dem Europe ñëw nañ xoolaat sunu maam yi yoon wi nekkoon ñu nekk ci suñ ci nekkee yii yëpp du am waaye nag jafe na lool ndax kat itte ji nit ki di am ba àgg ci yàlla Cheikh Seydi Hadji Malick wax na ni lawlaa sukuurul aalamina li xayrihi la raawul ayaanaan walaawu bal xarib mu ni budul woon nit ñi bëgg gën bëgg àdduna ak koom bëgg gën bëgg jigéen ñi bëgg gën bëgg dem Europe ñëw mu ni yooyu ñu tënk ba ñu fàtte yàlla nee na bu fekkoon ni yooyu bàyyi nañ ko tuuti rek ñu delluwaat ginnaaw rek defaat irji'i ila rabbiki dellu ci suñu borom su boobaa rek danañ gis yàlla jëxëran ñu ne ko Maodo yàlla fi mu nekk nuñ koy gisee mu ni allahu moomu di yàlla na ngeen yëg ni alxarib lu jigéen nit la waaye nag dëkkul asamaan yàlla dëkkul suuf waaye yàlla nee na wa huwa maakum ayna maa kuntum ca walaaw bi maa taxmaloona basir na ngeen yëg ni maa ngi ànd ak yéen te li ngeen di def maa ngi koy gis te bu mu tee seen xol bi maa leen ko gën a jige kon nit ki li mu war a jëkk a xalaat mooy kat wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni question boobu bu ko nit di posé wu maanaam moom addunaam yëpp li muy tal mooy comme yàlla dama wàcce man ak jinne pour ma jaamu ko ba pare wax yonent bi ci hadiis ne ko taarifoo nii nañ ma xam qabla an ta'buduni ngir ñu mën maa jaamu fa illam taarifoo nii bu dee xamuñu ma fa kay fa naka ta'buduni lañ may jaamoo kon jaam bi itteem bu dee xam yàlla la ak jaamu yàlla du tal yii yi ngay wax nag sëriñ moo ko man waaye nitu yàlla mënu ko nit ki nag mooy def erreur mooy jaawale sëriñ ak nitu yàlla mooy ki nga xam ne moo yor lamp bi muy niite digganteem ak diggante jaam bi ak boromam loolu lañu woowe nitu yàlla sëriñ bi nag mun na juddoo ci askan wi wala ci askan wee ñu koy woowee ab sëriñ waaye nitu yàlla kooku du jum du jaawale ndax tëddam yàlla la yewam yàlla la nelawam yàlla la doxam yàlla la gisam yàlla la léppam yàlla la te yàlla dëgg ak jub la waaye ñi nekk ci loolu ñu ngi leen di ñaanal yàlla gindeeku bu ñu gindeekoo rek jóg ca ndax kat àdduna day war te ñoom ci àdduna rek lañ nekk ak puritum àdduna bala leen àdduna war yàlla nañ yàlla defal leen ñu war àdduna waaye loolu ko ci dee rek musiba dafay am parce que yàlla xàmmeewul noo sant bàmmeel duñ la ci laaj kuy sa sëriñ yàlla li mu xam mooy yawma laa yanfahu maalun wala banuun illa man atalaa bi qalbin salim leneen lu waay def te du loolu nee na bu ma lay recevoir juddu ba safuma kuy sa ndey ak sa baay safuma waaye alal ya jëriñul doom ya jëriñul lan mooy jëriñ inda diina inda laay islam inda diina bor bi nga xam ne moom lañ amal yàlla mu mat nu sëkk indallaahi fa yàlla al islaamul islam la nit ki su amee lislaam yi ngay wax du ko man nit ki bu amee lislaam yi ngay wax du ko sañ waaye ki réere boromam réere boppam réere moroomam kooku moom sañ a jël ay musiba jëme ko ci moroomam jaam ñooñu ne kon dañoo réer yàlla na yàlla defal leen gindeeku waaye nañ yëg ni ku jot sama kaddu sa ittee ak sa dox ci kaw suuf du leen lu dul nga jóg dem ut ku la àggale ci sa borom sëriñ nag mën na bañ a mën a àggale nit parce que sëriñ daa am fu mu bàyyeekoo am fu mu jëm waaye nag jaam bi nga xam ne wax dëgg fa yàlla mooy mag yi sunu mag yi dañ daan defar nit koo xam dañ koo defaral seen bopp seen loxo ba pare ne ko yaay sama ndono
tey gisoo benn sëriñ buy jël keneen naan ko yaay sama ndono lu dul doomam mooy nekk ndonom moo tax foog ñu xàmmee sëriñ si ak nitu yàlla yi ba tey bokkuñu. nitu yàlla du lim seq ak jaam mooy raxas jébbal yàlla ñun loolu lañ seq ak jaam ñun mooy raxas jébbal yàlla loolu lañ ma defal loolu lañ defal ñëpp jaam bu am leneen lu dul loolu nag wax dëgg yàlla na ko jël ñun loolu doy nañu jërëjëfe borom nuuru. waaw di wax alhamdulilahi rabbil alamin beneen yoon di santaat yàlla li war a sant gi nag du lenn lu dul dafa am yoon yoo xam ne bu la ci yàlla jaaralewul da ngay sant yàlla ngir ñooñu ngay wax ñu foofu ñu jaar bay wax yooyu wala ñuy def yooyu yàlla mën a nanoo natt ñu jaar fa moom yàlla nattoowuñu loolu lu may jëmmi boppam ju sell ja rek lañ nattoo moo tax ñu koy dellu di ko sant bu baax di wax ni maanaam yàlla ci boppam dafa wax ni dee la jëkk a bind doog a bind dund bindaat dee ci kaw dund kon dund lu gàtt la ci diggante ñaari dee fa la yàlla dugal dund waaye wax na tamitam ni képp ku mu bind moom yàlla bind na dat bi ngay dee ak heure ba di wax ni kon mbay safar mi ñuy wax ak ku mu mën di doon rek mu jiitu barzaq yàlla na saa borom xaar leen àjjana saa borom teral leen ndax kat yàlla moom mun na fekk ko mësul jàmm mu dugal ko àjjana waaye mun na fekk ku dëkkee di ko jàmm it mu defal ko leneen yàlla na yàlla musal lu ca di wax ni kon yàlla na saa borom gërëm ko teral ko dugal ko àjjana ci ni mu doon bégale jaami yàlla mën na loolu yàlla na yàlla def ko waaye man li ma fiy wax foofu man du ma wax ci li nit ñi di wax li ma xam laay wax mooy que ni benn mbir bu amee am na koo xam ne daf ci bëgg a jaare pour ñu xam ko waaye boo bëggee ñu xam la rek da ngay song yàlla direct xam nga lu tax loolu mooy sunu maam yi nga xam ne ba tey ban wujjee seen borom yàgg na te ba tey ñëpp leen xam ba tey ñëpp leen xam nit ki boo bëggee lu la jaay da ngay ba lépp nga jaay yàlla su dee da nga bëgg a siiw jëlal yàlla su dee da nga bëgg a jar jëlal yàlla maam Serigne Touba yàlla la doon jaay moo tax tey ba tey léegi kenn fàttewu ko c'est Seydi Malick yàlla la doon jaay ñoom ñu doon jaay yàlla tey lañ leen gën a jaay ci gannaaw yàlla ndax yàlla moo leen di jaayal boppam waaye bëgg a siiw ak bëgg ñu xam la waru tax nit ki di jël place boo xam ne place u yàlla la def ak dindi ci loxoy yàlla la nekk yàlla nag wax na ni wax lillaahi abdan isa arada mën na nekk yàlla jël nee na may xool mën na sama jaam yoo xam ne lu ñu nàmm ma def ko waaye jaam boobu mooy kan non non du ñooñu nga may wax loolu ndax jaam bi bu fekkee ni dem na ba yàlla di ko xamal bu ko xamalee maanaam sofaan bu jëm ci nit maanaam ci na mag ña xamee wan mooy danañ def ay sarax danañ def ay ñaan ngir loola jëm ci kawam dal ci kawam ngir loola fomm te buñ ko defee yàlla fomm ko kon bi nga xoolee ba yàlla su dee yàlla won na la dara waaye heureusement waxuñu yàllaa leen won dañ wax ni seen rawxaan won na leen waaye ki rawxaan di won rawxaan mën na ko won safaan waaye ki yàlla di won yàlla dëgg ak njub rek la koy won di wax ne ñooñu noonu man njàngat bi ma am ci ñoom mooy ñii di bëgg na ñëw siiw ñu xam leen waaye boo bëggee siiw defe naa ne war ngaa siiwee leneen lu dul ci ak dee ndax xamoo yow yaa ciy topp jël sa wàll wala déet ndax yow xamoo maanaam loo fanaane démb mënoo tëdd di wax ne nangam lay gént su dee mënoo programmer loolu ki yàlla rey démb ak ki mu rey barki démb ak ki muy rey tey yow mënoo koo xam nit ki nag la am solo mooy nga nekk di abdu di jaamu yàlla loolu rek moo am solo ñun nag ay jaam lañu yu suufee moo tax la yàlla di def ñun xamuñu ca dara waaye daal xam nañ leen mooy que ni ñun yàlla ci boppam la nga xam ne jël na ko mu nekk di ay maanaam xam-xamam maanaam nekk di xëy bu lu nëbbu ñun liggéeyal nañ suñu borom ba suñu borom xamal ñu loola liggéeyal nañ suñu borom ba suñu borom war ñu loolu waaye nag la ci am solo mooy que ni lépp te tënku mooy ñu jaamu yàlla waaye nit ki bu nekkee di jaamukatu yàlla du ñemee wax yooyu mais yi nga may wax nii jaamukatu yàlla yi wallaahi duñ ci dugg taluñu ko ndax kat yow bu fekkee yàlla ki mu rey woon na la ko baax borom su dee yow mënoo ñaan yàlla yàlla fomm de ko war ngaa xam ne yow amoo cër ci yàlla war nga xam ne yow man aw ma dara ci yàlla kon boo tourné di ko wax loolu gàcce la loolu gàcce la di wax ne kun tëkku nga tiit ki la tëkku moo la gën a ragal yàlla man yàlla buy bind nit du tàggu nit te buy rey nit du tàgg nit kullu nafsin nag saa yi xatin mawtu kullu man alayha fanin man ni nit ki bu bañee juddu su bañee dee bu mu juddu dee genn gàllaaj la am mooy boo judduwul doo dee kon képp ku juddu da nga dee waaye lenn rek mooy am mooy ki nga xam ne nii maanaam mu ngi ci yoonam na dox ta dem bu mu gestu gannaawam bu wax ne nag fasu course bu ñëwee bay jub barrière yi fekk moo raw ci course bi public bi buñ yuuxoo ba mu gestu bu dalee ci barrière yi moom mooy daane boppam kon ñooñu nan dox te dem te bàyyi ñooñu yëg ni lu dul yàlla ak neen la nañ nekk ca la leen war loolu mooy wareef
waaye di way dee kay dee kaay dee te ki koy wax moom xamul kañ lay dee xaw ma nag kan la waaye ku man di doon ku nekk man damaa jàpp ni peut-être moo xam version ba mu bëggee ñu déggee ko waaye ñun de na nga xam na leen xamee ñun mooy maanaam rey ak dekkal ci loxo yàlla ne nañ ko bàyyi ci ay loxoom ku fi doon balballu wala ngay rëy-rëylu wala ak loo mën di nekk yàlla xëy na rey la wane ni kii du dara ci sama kanam ab jaam rek la ci sama kanam kon ñun na nekk ay jaam su nekkee jaam nag la yàlla di dogal dañ cay maandu nan jéem a fexee nekk di ay abdu nekk di jaamu yàlla yi man loolu laa xam ne moom laa ci xam moom nag mi nga xam ne yàlla jël na bakkanam ak keneen ku mu fa fekk ak ku mu mën doon yàlla saa borom xaar leen ajjana waaye yàlla bu mu ko bindee waxoon na ne date bii lay dee lii koy rey kon keneen amu ca leneen lu mu cay dogal loolu laa am ci lu ma ciy wax ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax. waaw buy fàtte ni alquran ñëpp la fi nekkal xaw ma kam doon way digluwuma ko nag waaye bu fekkee lam doon def yàlla tax walaahu yaxsimuka mina naas yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko doon garder di ko garder bu ñuy monter bu ñuy wàccee ñuy monter ñu koy garder di ko garder mu jug dund yonent sallallahu alayhi wasallam la génn ci biir fekk sahaaba yi di ko garder mu ne leen lu ngeen def fii ñu ne ko dañ lay garder jug leen fii xanaa déggu leen yàlla li mu wax ñu ne ko lu yàlla wax mu ne nee na ma wallaahu yaxsimuka mina naas bis na ci tey mucc naa ci ayu nit ñi luy bàyyee ko ci nit ñi ci musiba dootul ñëw ci man kon man ngeen dem ci seen i itte daal di am garantie ñu wax ni nag kon alquran ñëpp la fi nekkal moom itam wallaahu yaxsimuka mina naas yàlla yàlla dugal ko ca lam doon woy nag su dee yàllaa tax yàlla am na kaaraange lu waay di def nag fexeel nag yàlla tax man nag xaw ma woy wa digloo ma woy wa waaye bu dee yàlla moo tax mu def ko yàlla moom am na fay bu dee yonent baa tax am na fay bu dee nitu yàlla la ko defal nitu yàlla boobee am na fay am na garantie yàlla na yàlla dugal ko ca waaye nag comme xaw ma woy wa du ma mën a préciser ci loolu waaye ak ku mun di doon rek booy jëfal te yàlla tax ndax yàlla moo am fay di wax ni nag bu maanaam kuy def te yàlla tax bu mu tiit nit ñi bu mu tiiti tamit waxi nit ñi dama ne rey ak dekkal ci loxoy yàlla la ne dundal ci loxoy yàlla la ne yàlla mooy xayu te mooy xayoomu kon nag lanu war mooy nañ nekk di ay jaam rek waaw man li may dénk sénégalais yi mooy ku ne li nga nàmp loolu rek ngay toqamte ko moo di damay dénk sénégalais yi képp koo xam ne leeru nuurulaahi fanaanut ci sa dënn yaa ngi ci erreur du ma dénk benn sénégalais utile xaalis du ma dénk benn sénégalais utile Europe du ma dénk benn sénégalais utile oto yooyu yëpp ay wërsëg la dañu xëy rek bàyyi ko fi li may dénk sénégalais mooy li nga xam ne bu duggee ci bàmmeel bi fekk ko fa li may dénk sénégalais mooy li nga xam ne moom la nit di yóbbaale ci kanam boromam du am gàcce li may dénk sénégalais yi mooy li nga xam ne mooy pouvoir bi nga xam ne yàlla bu xasee ba yégal ci nit kooku du wàcc waaye nag lépp lu waay fal nit te loola te yàlla falu ko day xëy perte la fi xos dafay perte lu may dénk sénégalais yi mooy li ma déparé woon ci samay wax mooy wamaa xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbudu yàlla bindul nit ak jinne nee na lu dul lu jaamu ko ba pare nag wamaa umiru illa li yaxbudu laa xam muxlisina lahu diin nañ ma jaamu nañ sellal jaamu gi comme que nag foog ñu sellal ko mu wax ne nañ ma xam taarifoo ni nañ ma xam xablaan tax bu du ni ngir ñu mën maa jaamu kon nit ki li may dénk ñëpp di ko dénk sama bopp mooy nit ki bala ngay julli dangaa war a xam lu war a kabar bala ngay woor dangaa war a xam yàlla waxul jullil waxul wooral yooyu yàlla wax ko dafa wax ne xam ma ba pare man mi borom julli xam ma man mi borom koor xam ma man mi borom aj makka man mi borom asaka yooyu yëpp ay ponk l'islam la waaye ana l'islam bi ana borom l'islam bi mooy kan te kooku mooy sul jalaali wal ikram kooku mooy ki nga xam ne moom la nit ki war a xam ndax kat yàlla waxoon na ne yéen sallallahu alayhi wasallam ban ko waxee ne ko lan may xam yàlla daf ñu wax ne man arafa nafsahu wa qad arafa rabba ku xam sa bopp xam sa borom ñu ne ko ku mu nit pour man ñun nit balaa xam yàlla wala muy gis yàlla dafay dee mu wax ne waaw ñu ne ko waa loolu dee googu mooy gan dee mu ni dee googu mooy mawtu qabla anta mawtu da ngay dee laataa dee di ñëw dee googu ngay dee laataa dee di ñëw boo dekki waatee ñu ne ko dee googu nan la ko nit di dee mu ni da ngay jokku ci ku am siru la ilaha illallah bu ko defee mu sóob la ci maaul xëy bu seen Cheikh Ahmad Tidiane waxoon ne tatahër na nga laab bil maa il xëy bi ci ndoxum kumpa in kunta saasiri bu dee daje nga ku yor siru laa ilaha illallah ndoxum kumpa mooy laa ilaha illallah ci la ñuy sóob nit ki raxas ko ci tarbiya ko xamal ko boromam wan ko boromam fu mu tourné janoo ak jëmmi boromam kooku dootul mën a mooy yàlla su boobaa moom la maam borom Tuubaa waxoon ne man de bi ma bëggee yàlla damaa ba nit ñi ba li ci loxoy nit ñi dem ci borom nit ñi nee na bi ma àggee ci moom nee na daf maa jox nit ñi jox ma li ci loxoy nit ñi fegal ma ayu nit ñi kon wareefu jaam ci kaw suuf mu du leen lu dul mu xam yàlla ba mën koo jullil
mu xam yàlla ba mën koo wooral mu xam yàlla ba mën koo natal asaka yooyu mooy li nga xam ne bépp jaam bu ko dégg bu dee ni nii am nga ko la ko defal farata la fardul ay ni la du fardul kifaaya mooy xam yàlla ba bu jullee ba sëlmal mën a wax nekk julli gi kat nangu na wala nanguwul waaye julli ba sëlmal rek falaaw ax la mu yàlla moo xam comme yàlla moo xam kay mun nga bàyyi julli gi Seydi Aj Malik buñ ko waxee ne ko lan mooy yaqiin dafa ne jaamul yàlla ba am yaqiin ni nangu na nga bàyyi waaye kon jaamu yàlla mooy que ni soo kabbaree xam ne yonent bi xëyul rek kabbar daa am sabab soo rukkoo am na lu ko waral soo sujjootee am na lu tax boo nee asalaamu jàmm aleykum yàlla nekk ci yéen même bu dee ci jàkka ji imam bi salaamaaleykum lay wax te yonent bi jàngale na ci hadiis ni asalaamu aleykum sunna la waaye waa aleykum salaam farata la kon képp ku ko wax te fayuñu la am na ku la amel farata kooku la amel farata nag du imam bi waaye imam bi tamit maamu ni amee luñ ko farata moo tax bi imam bi tourné ne salaamu aleykum kenn tontu ko mu tourné waat ne salaamaaleykum kenn tëntu ko su loolu dañuy jëfe sunna si yonent bi dañ fay toog ñoom ñëpp ba gis kiy fay julli gi waaye nit buy kabar di julli war naa gis malaaka yi kabar jëxlan nit bu rukkoo war na gis malaaka yi rukkoo nit bu sujjootee war na gis malaaka yi sujjoot nit bu taaya war na gis malaaka yi taaya bu nee asalaamualeykum ñu ne ko wa aleykum salaam mu doog a jóg su fekkee ni nag wax ji may wax nit ki lépp lu mu amul da yaakaar ni kenn amu ko lu mu xamul dafa yaakaar ni kenn xamu ko am na koo xam ne pour moom ñëpp am ay millions parce que daa bari millions waaye lii may wax ni noonu laa ko xamee noonu laa ci àggee noonu laa ci amee maanaam accès ba man cee àggale nit ki fii nga war a nekk sa sëriñ wan la àjjana nga di ko gis ndax ilmul yaqin la yàlla waxoon xam-xam bu wér boo ko amee la tarhunal jahim ma wan la nga gis safara waaye rek xam-xam bu wér du lenn lu dul ko siru la ilaha illallah nga gis àjjana gis safara gis kaayinaatu illaahi yëpp kaayinaatu yàlla yëpp nga gis ko ci xëy bu loolu la mag ñi amoon loolu la yonent yi amoon loolu la lu fi bàyyil moom lañ war a donnu àggale ci jàmm ñi sëriñ bu mënta jël jaam àggale ko ci yàlla lan la àndantee ak moom moo tax sëriñ Tuubaa ne woon képp ku mënta jël jaam àggale ko ci yàlla saytaaneem nga da ngeen di àdd ba safara moom dajale woon na mag ñi ci njaareem ne leen xiif lu koy lekk ñu ne ko xiif lu koy faj ñu ne ko mbàkke lekk mu ni mar ñu ne ko naan mu ni noonu mu leen wóoree noonu la ma wóoree man Ahmadou waaye noonu la ma wóoree ni àjjana jaamu yàlla fay dugal nit moo tax mag ñi bu leen kenn sosal bu leen kenn fenal ñoom xamuñu woon lu dul yàlla gisuñu woon ko lu dul yàlla nekk di ay jaamu yàlla ba xëy wuy ji seen borom Seydi Aj Malik wax ne nit ki na def itte wan nit yàlla moo gën a yomb tàgg ci ndaal yi may ko mu naan ñu ne ko lu tax mu ne ndax yàlla lu jege nit la waaye kon nit ñi nañ def itte yàlla nag boo jàppee ni ci kaw la dëkk doo àgg ci moom de waaye yàlla ne na buumi téye sa xol maa la gën a jege kon nañ xool suñ bopp nañ xam suñ bopp rek xam suñ borom loolu la am lu may dénk jàmm ñëpp képp ku jot kàddu gii te def itte yàlla mun naa dogal nga àgg ca ku deful itte xam ne lii mooy pas-pasu dem uti sëriñ mooy sëriñ bi àggal la ci yàlla ngir nga mën a jaamu yàlla lii moo nekkoon sababu maanaam tarixa tijaan tarixa murit tarixa layen tarixa yépp yoon la yooni fu mu jëm ca yàlla kon ku àgg ca yàlla inna ila rabbika muntaha yàlla mooy yemu waay ba ñu ngi ñaan nag ku dégg suñu kàddu gii suñu jëmm ju xeebu ji bul ko xool waaye xoolal li muy génne tam di leeru yàlla nga dem jëriñoo ko jërëjëfe borom nuuru jërëjëfe borom nuuru moom mi nga xam ne moo def lii ci man maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal bu baax a baax di wax ni salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw di dellu di nuyoo bu baax di wax ni donc maa fekk ci étape boo xam ne ak ci programme boo xam ne buñ ci xasee ba nekk lu ñuy wax loolu la war a doon lu ñuy jëf loolu la war a doon lu ñuy dund loolu la war a doon moo di sunu sang suñu wasila Mawlana Cheikh As Malick Dia radiyallahu taala anhu borom nuurullahi 322 mu am benn njukkal bu muy defal Mawlana sangam ba Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif fil Fatimi radiyallahu taala anhu di ko njukkal di ko def le 25 décembre fii ci yëmbal di wax ni ñu ngi koy wax jaamu yàlla yëpp préparé ko te waajal ko di wax ni programme boobu ci lañ ne di ñaanal jaami yàlla yëpp ak mbindaafunu yàlla yëpp ñu fekke ko ba teewe ko xam ne ñun amuñu lu dul loolu ndax lii nekk ci ñun bañ koy wax Mawlana Cheikh Malick Dia moom moo ko def ci ñun ki def ci moom loolu ba mu yëg ko nag kooku mooy sangam ba Seydina Cheikh Ahmad Tidiane kon loolu lañ amoon ci lu ñu war a jàllale pour mbindaafunu yàlla yëpp yëg ko xam ne ñun amuñu lu dul bis boobu amuñu lu dul guddi googu yàlla na saa borom àggale nu ci àggale ci ñëpp ba ñëpp teewe ko loolu lañ doon jàllale di ko yëgal ñëpp ñu di ko bàyyi xel wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu